ginnaaw bi mu jébbalee ñett téeméeri téere yu am mayata daaray alxuraan ju mag ji nga xam ne Serigne Mountakha moo ko taxawal foofee ca Mbàkke Bawal te ñu doon ko ubbi ci gaaw bi nu weesu comité d'organisation bu concours yaatal mbindum alxuraan bu C3S doon jébbalewaat beneen lim bu takku ci yooyu la téere mu war a toll ci junniy téere ñu teg ko ci loxoy ñi nga xam ne ñoom la Serigne bi dénk caytu daara joojulee Serigne El Hadj Ndiaye Cheikh Ndindi di dellu si jëf ji nga xam ne waa concours yaatal mbindum alxuraan def nan ko. tey moo jóg ñëw fii ci daara ji nga xam ne daara yi ñëpp la daara yi jullit ñëpp la rawatina nag murid yi di daara al buqaatul mubaaraka al mbakkiyatul xadimiya nga xam ne wax nañ ma léegi ne Serigne Mountakha ci boppam moo bind loolu xafidahullah wa raa ci loxol boppam nga xam ne li ñu gis ci buntu daara ji ñu dañ ko escané waaye loxob Serigne Mountakha la xafidahullah wa raa daara jooju di daara ji doog a ubbi waaye fii ñu wax ak yéen 313 personnes ñi ngi fi di ñett téeméeri ak fukk ak ñett ñoo xam ne ay tout tànk yu war a jàng téere borom bi tabaaraka wa taala yàlla na ko yàlla jàppandalal daara jooju nag bi ñu doog ubbi yaatal mbindum alxuraan indi woon na fi ñaar téeméeri téere ci ubbite ga tey nag dañoo indi junniy téere yoo xam ne gisoo am mayata la muy tolloog tout tànk yi doog a dal mbind moo xam ne macha allah mbind mu leer la mbind mu rafet la ca li yéen a jiit mooy accompagner daara ji ànd ko ak ñoom lépp lu ñu yittewoo ci wet googu ñu ànd ko ak ñoom incha allah loolu mooy yéen ji loolu li ko waral rek moom mooy rek soññi waa daara ji wane na ñi ngi ànd ak ñoom liggéey bi incha allah la fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi waaye nag ngeen ñaanal leen objectif bi ñu bëgg ñu am ko ca mooy goxi réew mi yëpp di bind alxuraan na ko mag ñi daan binde ca duñ ko xool ndax concours bi loolu la concours bi da ngay mokkal lool doo ca mën a bokk di soññi waale mbokk jullit yëpp nag ci liggéey bi yaatal mbindum alxuraan ci turam ñi ngi soññi waale mbokk jullit yëpp ci lu mel nii daara ji daara la joo xam ne ñi fi ñëw ñëpp dañ leen a gàddul lépp amul lenn loo xam ne sas nañ ko ci benn wajuru daara jooju nag kon jullit ñi ñoo war a yëg ne ñoo ci war a taxaw moo tax lii C3S def yaatal mbindum alxuraan ñi ngi soññi ñëpp jus yi ngeen gis tey daara yu baree bari boo demee fekk ko fa waxuma la daara yi ci Touba yi ci gox bi yi ci Ndakaaru waaye boo demee fa gën a sori ci Sénégal ci penku boo demee Casamance da nga ko fa fekk boo demee Fouta da nga ko fekk boo demee Matam da nga ko fekk boo demee Tamba da nga ko fekk nga xam ne kon barab yooyu nga xam ne ñu ci bari ci ñoom fonk ñoon suñu bind mi léegi ñi ngi jël suñu bind mi Casamance gis naa fa koo xam ne dafa jël spécial nit jëli ko fii Touba ne ko daara gi jëli ñoo fi lu ma jàngale bind ca grâce à yaatal mbindum alxuraan moo tax kon yëmaluñ ko ci daara yi wax naa ko sànq ne am nañ yéene fournir daara yëpp kon kuñu ak séegut ceew dañu ak séegut ceew waaye yéene ji moom weesu na loolu buñu sañoon daara yëpp lañuy fournir te ñu ngi ci wane yéene yu bare bare mu doon jëf joo xam ne ñi nga xam ne sëriñ bi ñoom la dénk liggéey bi rafetlu nañ ko lool yooyu la kàddu sëriñ Sam Mbàkke mi nga xam ne moo doon wax ci turu sëriñ Moustapha Mbàkke mi jiite liggéey bi moo ko fésal ñi ngi wax ci turu sëriñ Moustapha Mbàkke mi nga xam ne moom la sëriñ Mountakha jiital ci liggéey bi ak mboolem ñi nga xamante ne bii ñoo ànd ak moom ñu seq liggéey bi muy ñii ne ci sama ginnaaw ñëpp ñi ngi wax ci seen tur muy kàddu goo xamante ne bii kàddu yi sant la kàddu yi cant la kàddu yi ngërëm la kàddu yi woote la ndax gis nañ fa loo xamante ne bii daara lii la soxlawoo li ci njëkk mooy waa C3S muy waa compagnie Serigne Seck Sénégal muy ñu xam di waa daara ci alxuraanul karim ak di ci yëngatu ñu ànd ak ñoom ay liggéey diir lu toll diir juróomi at ni ko ki njëkk kàddu waxe Yolaaji Njaay di yëngu ci tisaare mbindum alxuraan karim ci réew mi ci fu ngeen yaakaar ak fu ngeen yaakaar fa gën a ruqe ci Sénégal ba mu dina gonaas fu ne ñu ngi fa yóbbu ay téere ngir lan fas yéene mbind alxuraan karim ku ne xam ne bu fekkoon ne mokkal ko rek la rek dem na bu yàgg waaye dëgg-dëgg mokkal mooy mën a bind alxuraan karim te doo ko xool loolu nag ñoom ci la ñuy dox de taxaw gi ñu koy taxawal nga xamante ne bii mën nañu ne édition bi yow bi ñu toll édition la boo xamante ne bii soppi na lu bare ci liggéey boobu daara yu bari ña ngay gën a mën a bind bu baax daara yu daawut bind ba ca penku fi ñu toll ni ña ngay jàng bind ngir taxaway concours boobu kon bu ñu fa indi lu toll ci junni téere ak ñaari téeméer mën naa ne dañ leen di sant ci turu sëñ Moustapha mi jiite liggéey bi ak sëñ Massamba mi topp ci ginnaawam ak mboolem ñi ci nekk waaye itam dañ leen di sant ci turu sëñ Mountakha mi nga xamante ne bii moom mooy borom liggéey bi ci turu sëñ Touba mi nga xamante ne bi lu fi waaye def sëñ Touba nga ko defal. ginnaaw téere amayate yi nga xam ne waa concours yaatal mbindum alxuraan def nañ ko comité d'organisation bi mi ngi ñuy xamal ne fa suñu yéene yam ci loolu rek sëriñ El Hadj Ndiaye di dellu si ci projet yi nga xam ne moo nekk ci seen kanam. ñi ngi defar fii ne ñi waxee yow ñi ngi bind kaamil boo xam ne léegi mu sotti incha allah ñaan nañ yàlla bu kaamil bi sotti fekk daara ji am na justu yaasin yu ñu dañ ko yittewoo danañ yittewoo ab xaaj danañ yittewoo kaamil fas yéene ànd wax naa ko sànq ànd ak daara gi ci li muy yittewoo ci ay téere ngeen ñaanal leen yàlla def leen ci tawfeex waaye fa suñu yéene yam ci jusu amayet ndax jusu amayet xale yi doog a door di doog a tàmbali
ñoom ñoo yittewoo yooyu waaye ni tuut dana am ñoo xam ne xat sama jëm suuf la ñuy yittewoo C3S yaatal mi daan xam ne fas yéene ànd ak ñoom incha allah taala bu ñu yittewoo yaasin fas yéene ànd ak ñoom bu ñu yittewoo xaaji suuf bi fas yéene ànd ak ñoom bu ñu yittewoo kaamil fas yéene ànd ak ñoom daara ji yëmale ko daara ji yéene nañ bu ñu sañoon di fournir daara yëpp kon nag li ñuy am solo moom mooy ngeen ñaanal leen ba yéene jooju ñu am yàlla sotal. ren doonoon 6e édition bu concours yaatal mbindum alxuraan ginnaaw bi nga xamee ne jongante yi jàll na comité d'organisation bi di waajal cérémonie bu remise des prix bi nga xam ne ñu ngi ko jàpp ci le 16 mars 2025 di ko amalee nag foofee ca Grand Théâtre National. ñett ñi nga xam ne ñoom lañ tànn ka ci jiitu dana am juróom-ñaari million ki jiitu ci ñett ñooñu dana am juróom-ñaari million ki ci tege dana am juróom-benn million ak genn wàll muy 6 millions 500 ki ci tege dana am juróom-benn million ñi nga xam ne ñooy 18 personnes wala 19 personnes 18 personnes yi nga xam ne bokk nañ ci final bi ci yàlla dogal ne bokkuñ ci ñett yooyu ñu lauréats yi danañ leen jox plus de 10 millions yoo xam ne dañ ko dagale séddale leen ko ngir ñu may demee loxoy neen loolu ay innovation yu am solo la ca ku ñëw ci bis ba it da nga gis ne yu am solo dana am dekkal lu baree bari ci cosaani daara dañ fa gis ay silmaxa yoo xam ne dañuy jàng alxuraanul karim dañ fa gis ñu munta wax ku munta wax wuuma la jàng alxuraan waaye mokkal alxuraan bind ko ci kaamil di jàngal ay nit muy sëriñ Habib Diop nga xam ne fu ñu toll dañuy wane ne ñun ñi nga xam ne daara gi macha allah boo fa demee da nga fekk ñu bari ñoo xam ne bu njëkk li amoon moom mooy ku tóor mënta wax dañ koy bernee rek bokkatul mel ne bokkatul wut a jàng léegi nag mi ngi jàngal mbooloo danañ ko fa gis dañ leen soññ silmaxa yoo xam ne dañuy bind wax naa ko sànq ak silmaxa yu mokkal alxuraanu karim yooyu yëpp bu ngeen deen ko fa gis wàllu tor yi wàllu boole yi nga xam ne mag ngi nii daan téye alxuraanu karim ba nga xam ne ko ci mokkal dootul rëcc dañ fa gis ak ay prestation yu ama am solo incha allah taala bis la daal boo ku fa ñëw le 16 daal ca Grand Théâtre da nga xam ne alxuraan am na ndam bu baax a baax da nga xam ne sargal nañ ñooñu alxuraan incha allah